yalla mi nga xamanteni ni bu lay tek natou day metti waye natou bu ñew gënël lay doon dékété dañu fal 2015 ñuy def diagnostic gis ni maternité bi zangi fi nek ñi ko soson en 1978 muy poste de santé bi sama ginnaw yalla dogal ñu gis ni kat li buy taw day senn te amnu matériel yeen wara am xam xam bu ñu bari partenaire amuñu ko waye ñu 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 wé suñu ngor ak suñu doolé yëkëti 1 million nangam défarat ko dindi ko xaddu ko yalla ñëw ak dogalam xibbi ko lepp ñu jaaxlé yaakar yalla waye nak di santat presse bu Sénégal di santat médecin chef yi fi jaarone muy baro du koy ba ci ci tor ak ki nga xamanteni tay mom la fi yalla dogal muy seigne Malick Ndiaye waye tamit sante chef de village yi nu mayon digal ñu and ko ba mëna def point de presse ba wa conseil départemental mën ko gis ci presse bi mën nu bolé ak ay italien ba nu mënu may cadeau bi nga xamanteni ni tay képp kuy sénégalais képp kuy doomu tundu wi képp kuy askan di doomu adama rek kontan nga ci kon dañu wax alhamdulillah rabbil alamin waye tamit lepp lu mën ci xew dafa am numuy doxé ndax fi kat bi ni ñew dañu andon ak Aliou Ndiaye suñu xam xam bari wul mu tété ñu lool kon Ndiaye yewit dañ lay wax jërëjëf ndax bi ni jël poste bi mom lañ fi fekkon waye duñu nopi tamit te santuñu comité bi nga xamanteni mom lañ outu ta fa ndjay jité won ko mu doonon ay jambar ñew def liñu mën ñu ñew toftal té lan cey toftal ba yalla may ñu li tay mënu ñu ñaka wax ta santuñu ñom Ousseynou Ba ñom nakoy fay ak ñom ba ci ñom Diouf Bassel ñi tay jaar fi di dimbali nit ñi ci yalla te yalla rek tax te lepp di bénévolat ba li am tay kon jëre gene jëf duñu wax ta santuñu nak ndey ji billi ji fi jaar ci mairie bi muy ci daawda tin ba ci suñu jarbaat bi nga xamanteni mom la yalla dogal muy chance bi gënalé ci Sénégal ndaw li nga xamanteni tayiwul topiwul nopiwul am yéene lool alalam duko féké tam duko féké muy monsieur Ahmed Dieye yalla la yalla taxaw ya jik Touba Toul yaay ndaw li loxom set mu mëna and ak ñepp di liggéey waye monsieur Dia duñu nopi te santuñu nak équipe biñ fi doon yabal te monsieur Ndiaye jité ko muy Basirou and ko ak ñepp lolu nak dinañ ko wax ndax kéro bi Aline Thiaw ñëwé fi wax ñu ni conseil départemental dafa bëgg liggéey maternité bi ba suñu joni tay Ndiaye noppul wul ci benn yoon sa boko woyé dina la jël lo soxla laaj ko dina la léral lo taxaw mu taxaw ca lepp lu mën doon dina kon monsieur Ndiaye dina la sant dina la gëreem ci sa kanam kilifa yi nga xéne ñom nga andalon waye nak duñu nopi tamit te sant ñu entrepreneur bi doon liggéey li ndax mom ak Ndiaye ñoo doon dox waye wax deug ci yalla matalena ba ci maçon bi ko doon liggéey muy ndiogu ak équipe bi mu andalon loolu yépp taxaw nañ ko num wara taxawoo waye nak may duma nopi te santuma cioro mi nga xeyni mo top ci Ndiaye ndax kéro bi mi ñew da fekkon dekk bi maral yalla kéro indi xéewal bo xamanteni ni ba suñu joni tay dañuy doon di santat yalla kon cioro jërëjëf tay taxawayu contenté lay am en tant que médecin chef sanitaire de Khombol en tant que récipiendaire de ce bijou comme on le dit qui est un bijou réalisé au nom de la santé pour l'intérêt de la population. On sait qu'aujourd'hui, tay di santé de la reproduction et santé de l'enfant est une priorité pour l'état du Sénégal. Donc képp ku ci dugal loxom rek pour jappelé askanu Sénégal ci walu wergu yaram ci walum ëmb ak imbé contente lañ ci am parce que lolu day gëna woyé force ñu liggé li nak ñu am tay muy bijou nga xamné dañ ko tek ci loxo santé ak askanu ndukuman yépp tay première fois la parce que am nañ bijou bu ñuy inaugurer mais dañuy ñaan yalla fréquentation bi di dox di woy niko nit ñi bëggé pour que ëlëk bu partenaire ñëwaaté seen xol gëna sédd ci jëfëndiko bi ñu koy jëfëndiko donc tamit muy nekk message bo xamné mom lay yebal
ñëpp ñi nga xam ne ñooy nekk fii nii muy CDS bi nga xam ne ñoo ngi def liggéey bu am solo, muy askan bi nga xam ne ñoo fi nar a ñëw jëfandikoo bijou bii nii, ak ICP bi nga xam ne ci loxoom lañ koy teg ak sage femme bi, ah ñu fexe góorgóorlu ci lii ñu leen defal, parce que tamit doole la ak alal la laaj pour que mu mën a sàmm, pour que askan gi mëntee gis seen bopp, ñëpp mëntee gis seen bopp. Donc contentement rek la ñu am tey, mbégte la ñu am, parce que ñun on est que des récipiendaires de cette action. Donc on ne fait que vous féliciter par rapport à cette œuvre magnifique que vous avez cédé à un secteur de la santé pour l'accompagner afin d'atteindre les objectifs qui sont les objectifs nationaux de bien-être de la santé, surtout pour les femmes et les adolescentes. On vous remercie. Merci beaucoup. Suñu xol set na guy, suñu xel dal na ci lii nga xam ne indil ngeen ko askan bu tubaatul, askan bu bukumaan ak dëkk yi ko wër. Li nga xam ne moo ñu fi dajale tey muy lii nga xam ne comme ni ma ko waxee ci ay tubaab, délégation bi fi teew indi ko fi pour njariñu askanu tubaatul ak ndukumaan ak li ko wër. Dañu leen ci sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cant gi nag dañ koy teg ci loxol président conseil départemental bu Thiès di monsieur Siré Diam, di fàttali ne wér gi yaram daa bokk ci sunuy priorité. Yàlla daa dogal bi ñu fi toogee ba tey ñu ngi ciy def ay jéego yu am a am solo, naam sax doyul te gëm naa ne du mos a doy. Li may njëkke mooy subvention bi nga xam ne dañ koy jox poste de santé yi at mu jot, bi ñuy ñëw ci commune bi ñu ngi ko fekkoon ci 3 millions, yóbbu nañ ko ba 5 millions ak xaaj, ak nag di fexe ba ñu teel ci jot saay bu état dugalee fonds de dotation. La ñuy njëkk a def mooy génne ko fexe ñu jot ci. Li ëpp ci personnel bi nga xam ne day xëy ci poste de santé yi mairie bi moo leen di fay weer wu nekk. Loolu moo tax masse salarial bu mairie bu tubaatul xaw a am doole, te loolu jàpp naa ne lu am solo la. Leneen li ci topp mooy coopération yu mel nii yàlla dogal na am nañ ko ak yeneen partenaires yu dekk Italie wala ci yeneen région, Espagne, Amérique ak feneen yoo xam ne vraiment tax na ñu am matériel yu am solo yu ñu di jàppalee poste de santé yi nekk ci commune. Donc loolu yëpp pour wax ci tuuti rek commune bu tubaatul mu ngi koy def, waaye loolu li muy bari bari, li muy baax baax terewul ñu ngi am ay jafe-jafe ci wàllum pàjj ba tey. Ndax poste de santé bii ni ko Baye Mamour Fall waxee, bi ñu ñëwee ñëw def visite dañu amoon yéene réhabilité ko, te su ma juumul sax wax nañu ma ne même délégation bi ak le même conseil départemental les mêmes personnes wax nañu ne dinañ ko réhabilité. Loolu wax nañu ma ko. Yàlla dogal aussi ñu am yéene yaatal ko bu baax, ndax comme niñ ko defee ci bu Njaxu noonu lañ ko bëgg a defee ci poste de santé yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal bu baax nag suñu maam, suñu xarit Baye Mamour Fall, waaye nag di nuyu kenn ci ñun nga xam ne dafa jógee Ngunjaan ñëw teewe bés bi, di suñu papa, suñu nijaay, suñu maam Elage Gorangom, nekk ancien PCR de la commune de Ngunjaan. È sempre un piacere venire in Africa, venire in Senegal e ricevere questa bellissima accoglienza. Nee na mbégte la trop ci moom, toujours muy ñëw Sénégal pour ci biir coopération bi muy ñëw bokk ak yéen li mbégte bii. Saluto il presidente del consiglio dipartimentale, il sindaco di Tubaatul, sottoprefetto e tutte le autorità civili, istituzionali e militari presenti. Nee ma ngi nuyu il président di conseil départemental, ma ngi nuyu le préfet, ma ngi nuyu le monsieur le maire, ma ngi nuyu autorité fi nekk ñëpp ak toute la population. Vorrei fare un ringraziamento particolare al segretario generale Bassero Indiaie, perché questa struttura si è realizzata grazie anche alla sua determinazione. Nena ma ngi nuyu aussi di remercier il segretario generale conseil départemental Bassero Indiaie
perché grazie a Mongoni Giappolema. Con il Senegal da più di 20 anni, Firenze opera con Tiese da più di 20 anni. È una bella cooperazione che vede uniti questi due popoli, queste comunità, per costruire delle importanti strutture sanitarie. La cooperazione Tiese e la regione Toscana, la cooperazione Yaga-Yaga, ha almeno 2 anni. Donc coopération bobu muy bolé ñaari peuple yi surtout sénégalais yi nek fofu ñu ñaax pour ñu ñëw fi ci région de Thiès pour vraiment de fi coopération. Donc ñoo ngi remercier ñep. In questi anni abbiamo realizzato importanti interventi all'ospedale regionale, la nuova maternità, un'altra maternità nel villaggio di Sandiae e ristrutturato il posto di Santé di Siti Lami. Abbiamo fatto delle bellissime cose assieme. Costruire una maternità più grande attualmente in Senegal, maternità più grande per l'ospedale regionale di Thiès, una maternità più grande per Sandiae, dove c'è l'elettricità. Defon aussi maternité Cité Lami a yenen activité yu bari ay formation yori donc mo fat ki activité yu bari fat nako mais yoy mo ñew ci xelam. E siamo ancora più contenti di venire in Senegal a costruire maternità, perché purtroppo in Europa di maternità ormai se ne fanno poche. Nera mitte la trop ci mom ñew Senegal pour construire ay maternité. Parce que ñom comme ni ngeen ko xamé ñom sen Italie maintenant maternité amatu fa solo non parce que duñu jur. E in Toscana è presente una fortissima comunità senegalese con cui abbiamo ottimi rapporti e cui costruiamo relazioni e anche progetti di cooperazione. Donc Toscana ñom aussi ñom ñep conscient nañ xam nañ li am importance projet ñuy dox fi parce que population bi soxna ndako trop motax ñu ñew diko dox. Chiudo con una piccola digressione. 60 anni fa Leopold Sedar Senghor venne a Firenze. Leopold Senghor venne a Firenze 60 anni fa. Ya di cela 60 du mat juroom benn fukki at Presidente Senghor ñewon na Italia. Il vostro primo presidente, considerato giustamente uno dei padri della patria, venne a Firenze, invitato dal sindaco di Firenze, nell'ottobre del 62 e fece un bellissimo discorso. Donc ottobre 1962 le Senghor ñewon maire Florence moko invité won mu def discours bu am importance. E lui disse semplicemente che l'Europa e l'Africa hanno un destino comune, che ci deve essere un dialogo, un'integrazione, una cooperazione e una collaborazione. Bobo lo te fon ben discutiamo solo in Europa e Africa ñom ñoo bokku ben destin donc dañu wara liguey ensemble pour def cooperation pour l'intérêt de la population. È con questo spirito che noi veniamo in Africa. Non veniamo per fare dei doni, veniamo per cooperare e per costruire assieme un futuro migliore. Donc ñun dañu ñëw pour liguey ak yeen ensemble échange pour ñu défar lo xamni population pour ñu am ëlëk bu mucc ayib. Un futuro migliore per tutti, un futuro migliore per gli africani, un futuro migliore per gli europei. Ëlëk bu mucc ayib parce que coopération coopération échange la ñun dañuy jang ci yeen yeen nit man ngeen jang ci ñun donc ku nekk man na am lo jariñ sa morom perché riusciate a portare uno in Europa questa vostra vitalità, perché ci aiutate come europei a non essere decadenti, a non rinchiuderci in una fortezza assediata della quale non ci può essere futuro. Buñ fi ñëwé dañ fi jàng lo xamné suñu dello da nañu jarign dafa melni dañuy dundu bo xamné amuñu ko won lu bari li ñuy jàng fi donc loolu ñun ñi sax xaw nañ leen ci ñé parce que ni ngeen di dundé ak société bi solidarité bi li fi am
Penso e credo fortemente che le donne del Senegal sono il futuro del Senegal. E come credo fortemente alle donne, fare una maternità per le donne credo che sia una cosa fondamentale. Sono molti anni che vengo in questo paese. Quando scendo dell'avion mi sento a casa e credo che ancora dobbiamo fare tante cose, dovete fare tante cose. C'è una strada lunga, ma siete un popolo con tante risorse, con tante possibilità, e il mio cooperare è lavorare insieme per ottenere veramente le migliori condizioni di salute per voi. Nena, mi sono in Senegal, ho una troppa di cooperazione, ma ora mi sono in Senegal, Io vi ringrazio, ringrazio tutte, ringrazio tutti, e continueremo a lavorare insieme, a collaborare, a fare crescere in quello che possiamo il vostro paese, come voi fate anche crescere il nostro. Derejef. Nena mangi remercier ñep, remercier autorité fi nek fi ñew, remercier population bi ci accueil bi. Nena mangi ñaan coopération bi ñi def ñu continuer ko ci ay at yu bare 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 bare. Dama bëggoon dem leen di ñaan, ba leen koy ñaan wa délégation italienne bi. Dañu joggé Italie indi sen mën indi sen alal pour défal leen maternité bi. Amuñu luñu leen fayé nak ba leen doon ñaan pour délo leen dukkal pour ñu xamné yéla nga leen di gëreum di leen remercier dama bëgg ñëpp taccu la délégation italienne bi tok. Merci beaucoup. Merci.